asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaat. Mohamed maa ngi lay nuyu de ziar baax. baa yaa ngi am jàmm baax a baax tooñkat lu mu tënkat beeg tooñkat bi. alhamdulilah Mohamed man nga may imit ma laay biir ak soxna si nii soxna si doon wax sànq. ci kii ma après ñu continuer waxtaan. non imit rek mooy li dama bëgg a am lu mu laay bi. waaw may naa la imit boo fa kenn dagg après ñu continuer bismillah. Mouhamed doomu réew mi li muy wax baaxul Irada TV si la bëgg a wax dogguma ko day continuer sama waay non ci Tima mi laa wax non Tima lay wax soxna si la dañuy soxna si lay waxal la ok bismillah doomu réew mi. macha allah Tima sànq dama ko dégg mu ne ndax mën nañoo maanaam c'est-à-dire la bi seetaan góor jigéen ñi ak waaye ak yooyu day dëgg la lu bon la lu bon la lu war a wattandi loo war a wattandiku la mais seetaan ko moo maanaam nga seetaan ko moo gën a oyof nga seetaan maanaam seen boo xam te ni da lay xiital ci maanaam gëm ay bidaa wala que nit ko xam te ni dafay layal bidaa wala day yàq diine maanaam vidéo bu mu dugal kuy layal bidaa wala kuy yàq diine maanaam nga seetaan ko mbokki moo gën. defal ndànk bu léegi waaw mais lan mu bàyyi ci xel quoi ndax xamul Mohamed sama imbir gaa yi may dagg def wala waxuma de bale gaa yi may dagg. xam nga li may metti jaxase yéen mooy lii su fekkee doomu réew mi dane seetaan ab góor wala seetaan ab musique moo gën nit koo xam nitu bidaa wala ki yàq diine ngeen di kaas kon yéen a yàq diine yéen du ngeen ko déglu ba pare yéen bokku leen si yéen yàqu leen diine gëm ngeen yàqu leen diine lu seen yoon li wax dëgg rek ki yàq diine seetaan waykat moo ko gën ngeen bëgg a jël ki yàq diine ba ko moom seen ba bay di yuuxu naa ba ñu fonto ku leen wax yéen a yàq diine du ngeen bàyyi ba mu pare bu fekkee yéen a tudd ne yéen a yàq diine ngeen dem see moom fan ngeen yàq diine Mohamed sañalaa dog moom moo bind si suuf seetaan Irada TV gis nga commentaire bi kon bu yéeg bu ne moo gën seetaan Irada TV ne tudd na Irada TV bàyyi ko Irada TV nag Mohamed gaay lay wax xam nga man gisuma commentaire bàyyi ko man ba ñëw si Irada ku ko laal kon nel doomu réew kon nel Irada ku ko laal mais yéen kay bëri ko man ba pare rek léegi doomu réew ñu ñaata ok masala soxna si li tax ma wax loolu mooy maanaam di seetaan loo xam te ni da lay xiirtal ci def ay bidaa wala kat di gëm ay bidaa maanaam lu mel noonu doo ko tuub da ngay jàpp ne kat lii nii mooy lu baax ci moo dagan mais bu dee seetaan ki musique la wala yoo xam te ni baaxut da ngay xam ne lii nii yow sa bakkan xam nga ne lii baaxut loolu tôt ou tard da ngay tuub da ngay taxaw nga tuubal yi yàlla kat ci li ngay def mais nag seetaan maanaam seen boo xam te ni maanaam toujours da lay xiirtal góor jigéen may seetaan comme moom xam-xam lay kii de comme nekkul que day def ay bàyyi ko ba mu pare ngir yàlla yi indi de mu leen koo muñ non dama koy moo tax ma ne waxal man la ñëw pour waxal dama koy expliquer nag papa ok waaw waxal waaw léegi bu dee tere ci xam-xam lay wax maanaam da ngay xool la muy wax xam-xam lay wax moom maanaam la cay njëriñ bu dee tere kii wax sàmmante naag teggee ni maanaam sol na sol woo xam ni dafa yiw ba du la fitnaal da ngay sàmmanteeg teggin yi waaye nag ki lay xiital ci ak topp ay bidaa wala maanaam def ay kii bokkaal yàlla seen yu mel noonu dafa war a léegi temps bi jeex na léegi sa temps une minute bi jeex na léegi doomu réew mi gars yi ne dangaa bindu commentaire wax ni Irada TV da xawma seen bidaa la xawma yaa ko wax lu waxoo ko yaa ko koy wax loola maa ne non dama ne Irada TV ay day lawal bidaa day lawal ay bidaa maanaam ban bidaa la Irada TV lawal si bidaa yi yan ak yan bàyyi ma lire la commentaire bi seetaan ko la wax moo gën seetaan Irada TV ci bidaa lay wax loolu la bind ok seetaan waaw lii la dëkk ragaloo yàlla de léegi doomu réew si bidaa lay wax ak day lawal bidaa maanaam dégg nga olof si bidaa lay wax ak day lawal bidaa loolu yan bidaa nga gis Irada TV dugal ci seenam ñu lawal bidaa ban ak ban la ok benn limal ma maanaam après ñu dem yëpp benn Irada TV maanaam lay daw ci ay seenam lu ci bare bare ay nit yuy défendre bidaa nit yuy défendre ay gàmm ak màggal ak màggal ñuy défendre maanaam nit ñuy défendre kët maanaam waat ci lu yàlla maanaam nit ñoo xam ne dañuy loolu rek lay ci lay lawal moo tax ma ne seetaan ko kët des fois nag mu dugal ci ay culture générale yu mel noonu wax dëgg yàlla pañ saa yi mën na ci lu bokkul bidaa mais day lawal bidaa lay taxawal ndax seen Irada gis nga fi ñu commencé si waat muy dugal waar joo xam ni la nekk sa waxtaan wa da nga ko fekk mu waat seen lu dul yàlla dik ci waat sa waxtaan dik ci waat di waat ndax gis nga ko si lu Irada dugal vidéo bi dugal yëpp Mohamed man maanaam man fépp ba ma demee ba xam ne seen bii ni ci bidaa moom lay dox laa ko bàyyi teg ko fa bañ koo seetaanati
léegi wax si bidaa benn wax si bidaa mooy lim nekk seen suuf non yaa non maanaam layal mooy bidaa bidaa bi wala maanaam layal bidaa maanaam ñamiy jël ban bidaa lan la bidaa yi waaw déglu ma wax la maanaam chaque jour nga gis ñu mu dugal fa kii Ibra Fatek Xaadim Njaay ak maanaam ay nit nga xam te nii maanaam nit ñi yéen saa yi man tamit mu dugal ma waaye maanaam ndax mas ngaa gis mu dugal maanaam muy dugal ko xam te ni day topp alxuraan ak sunna man de bu dee gis naa ko bu dee gis naa ko bariwul man damay dugal damay topp alxuraan ak sunna Mohamed maanaam kuy topp alxuraan ak sunna mën naa cee tontu mën naa ci indi leeral wala non ndax man fekkee gis naa nga dugal kuy dund alxuraan ak sunna léegi man de gisuma ko kan mooy dund léegi kan mooy dund alxuraan ak sunna kan mooy dund alxuraan ak sunna léegi kuy dund alxuraan ak sunna mooy koo xam te ne nii li muy wax da koy tàmbalee ci alxuraan yem ci sunna maanaam toppul ab sëriñ toppul kenn ku dul alxuraan ñooñu di dalil ci alxuraan di kenn cet léegi ñooñu ñeen Sénégal ñooñu ñeen Sénégal ñi nga xam ne topp ñu sëriñ alxuraan ak sunna képp lañ topp ñooñu ñeen Sénégal non maanaam ñi nga xamante ne lépp lu ñuy def dañuy daliloo ci alxuraan ak sunna ñooñu ñeen ci Sénégal la ñooñu ñeen Sénégal léegi mooy waaw loolu day man day wax dëgg yàlla man de ci laa bopp te maa ngi la ñu topp docteur Ahmed Lo si la bokk wala hafizahullah naam Oustaz Omar Sall si la bokk wala non attends docteur Mohamed Ahmed Lo hafizahullah maanaam lépp lu muy bind wala lu muy def dafay daliloo ci alxuraan ak sunna d'accord kon si la bokk léegi Omar Sall si la bokk wala non mais attends ndax Omar Sall wax dëgg yàlla fréquenté wu ma ko mais dama ne la Cheikh Mohamed Ahmed Lo hafizahullah Ibrahima Khalil Lo si la bokk wala yàgg na ci maanaam bu alxuraan ak sunna yeeg te fii ñooñu liggéey nañ ci liggéey bu am solo ok léegi ñi ko alxuraan ak sunna boobu nii ñi ko jàngal docteur Ahmed Lo ñoom ay lan la waaw alxuraan docteur Ahmed Lo Sénégal la jàng na fi maanaam bëggee na fi wax dëgg yàlla macha allah jàng na fi tamit mais ndax ñi ko jàngal alxuraan ak sunna am na ñu ko fi jàngal alxuraan mais foog ngeen xam ne Sénégal dafa maanaam yenn xam-xam yi dafay manqué woon muy yan lu mel ne xam-xam ilmul hadis ba léegi gisaguma fu ñu koy di jàngalee yaakaar naa ne Cheikh na moom moo fi Baay Ñas daan na jàngale ilmul hadis Baay Ñas Cheikh al Islam bu Kaolack Baay Ñas de Malick kii Mohamed Baay Ñas de wax dëgg yàlla pour wax la bu dee tere jàngale na ilmul hadis maanaam loolu tamit duma jaaxal waa andi na waa léegi kon Baay Ñas jàng na ilmul hadis ba noppi di andi ay hadis yoo xam te nii attends numéro xadis bi moom laa fàtte mais am na benn xadis boo xam te nii kat andi na ko ci kaasif mooy xadis boo xam te nii kat xadis daif la boo xam te nii da koo andi kooku noonu bu jàngee elmu xadis waaw par Bukhari jàng na xadis loolu wax dëgg yàlla ma ne Bukhari ma ne Bukhari mi sëriñ si xadis bindu téeram gën a wér si téere yi jàng na xadis ba bind si téere nettal si waxta indi xadis yoo xam ne wérul non xadis daif la xadis daif man ngaa génn ci Bukhari ma ne Bukhari indi na xadis daif ban xadis la xadis Bukhari waaw gëm nga ne yonent sallallahu alayhi wasallam daan non xadis daif non da nga ne xadis daif xadis daif am na ci téere Bukhari laa wax non mais ban xadis la maanaam xadis daif dafa am borom xam-xam xadis ni ñu koy qualifié ba bind xadis bi xadis daif la borom xam léegi borom xam loolu du bidaa borom xam-xam loolu du bidaa. non borom xam-xam xadis non ñooñu dañoo c'est-à-dire dama ne mooy spécialisé ñooñu dañ koy spécialisé. waaw defal ndànk léegi loolu ñu spécialisé ba bind daan ne xadis bii daa xëyif la. si wax yow saa tam loolu Mohamed bul fi indi hadis te indiwul hadis bi muy wax Mohamed day indi hadis bi muy wax ci Baye Niass na ko indi moom ci bopp. non moo tax ma ne la Baye Niass andi na ci kaasif moo tax dama ne lii nii kañ dajji nañ ko loolu kañ maanaam loolu kañ oustaz dajji nañ ko baax a baax moo tax ma ne bu dee Baye Niass maanaam dafa am xam-xamu xadis maanaam moom dafa jàng jël ma xadis ba andi ci téeréem ci kaasif maanaam xadis boo xam te ni daif la kon wax dëgg yàlla loolu war nañ ko laaj ne ko ndax jàngoon naa léegi ban xadis la Baye Niass indi mu nekk daxay non loolu kañ oustaz yi dajji nañ ko moo tax ma ne la avant ma may wax laajum oustaz yi dajji nañ ko wala dajji nañ ko moo tax ma ne la nu mën a xadis bi laa fàtte mais xadis bi mi ngi ci kaasif bàyyi toxal ko ci maanaam léegi d'accord mu ngi ci kaaf istidlaaloo ci ay léegi ok mu ngi ci kaaf léegi kaaf kan moo ko bind non kaasif albas laa wax
d'accord léegi ñu continuer ba tey ba sa xadis borom xam-xam yu indi xadis nga ne xadis bi daa fi la ko ba ko jàngee yaa waajur yonent sallallahu alayhi wasallam papaam ak yaayam ñoo ko safara xadis boobu daa fi loolu daa ok foog nga xam xadis maanaam xadis dafa am nu ñuy jàngate xadis. waaw maanaam xadis du yow maanaam nangu sa xel nga ne xadis bii nii daif. maa ngi dellu si tuuti ñu nuyoo mbaa jàmm ngeen Irada TV sant yàlla waa Balcom na ngeen def yow doomu réew mi yow ngay tere teen ba di ñëw ci géej gi teen bi roote loolu mooy lan yow Irada TV yaa ngi koy tere te Irada TV li muy def yëpp fii la koy roote yow est-ce que wér nga fii dam fii waroo fee nekk non fii maanaam fii ku fi def bokkaale man ma taxawoon may la li nga wax parce que Irada inventé wul dara li muy yow yëpp fii la koy jëlee ak yeneen chaîne yoo xam ne yow ak plateforme yooyu yëpp waroo faa jaar da ngay dem ca plateforme ya ñuy waxtaane Ahmad Lo nga toog fa ak yi ñuy timee xale yi te xale yooyu dañuy gis nga sëñ Thierno xolo nga toog ci ñaari plateforme yooyu nag sëñ Thierno xolo uqsimu billahi fii ma nekk nii maanaam fi ma toog nii nit bu taxawoon bokkaale fi yàlla man damay dagg dama koy dagg léegi ceddo wàcc na léegi doomu réew ba tey si xadis gëm nga ni Abdallah ak Amina ñoo nga safara non attends moo tax ma ne la gis nga Mohamed loolu pour nga xam dëgg-dëgg ñi nga xam te ne jàng nga nañ ñoo xam doomu réew mi jabel xaar leen ma jabel xaaral tuuti rek gis nga Mohamed ñëpp saqatu ko dem dëkki jabel li ma laaj dafa lee doomu réew mi dama ni waaw moo tax ma ne la dama lay foofu noonu dama la fay tontu maanaam gis nga bépp xadis dafa am nuñ koy attee xool ko xadis bi ba xam sanad bi wér na xadis bi nangama ba xadis bi nga xam te ne xadis bi dañ koy jox daraja sàngam loolu nag dafa am ñu koy def ñi koy def ñooñu dañoo jàng xam-xam boobu ba maîtriser ko léegi ginnaaw bi nga jàngee ba maîtriser xam may la fa kullu ma aata ku saxiixul baxaay sa saxiixun baxaay la fa nekk lépp saxiix la léegi la nekk sa léegi waajur yarante bi bu góor ak bu jigéen ñoo nga safara wér na ñoo nga safara non attends bul dugg foofu loolu boroom xam-xam yi dañ cee am nuñ ci waxee xadis boobu moom si Buxaari wala nekkul si Buxaari yàlla lépp Buxaari wér na yaa ko attends waajur maanaam mën naa tekki ci arab maam sax lu nekk mën na ci rek laa juma loolu waaye dama ne yaayam ak papa sama mustafa man Amina ak Abdallah ndax ñoo nga safara nekkuñu safara dama ne la loolu taxul xadis boobu nga bi ngay wax nekkul xadis daif maanaam xadis boobu nekk dara jaawul luñ ko nekk xadis bi daif la doomu réew ma ñëwaat sama question Abdallah ak Amina ndax ñoo nga safara wala nekkuñu safara allahu aalam loolu dugguma ci fi nga dugg ma dama ne la xadis léegi xadis boobu nuñ koy def waaw kay moo tax ma ne la xadis boobu maanaam ci sanad dafa wér péng ci sanad léegi nag ndax maanaa bi wér na ak ndax maanaa bi am na ak amut loolu man sama xam-xam yeggul foofu mais xadis boobu noonu joxuñu ko darajay daif ba tey li nga xam ñi ko de xadis bi wér na mais non dama la wax may la xadis bi waaye dugg na foofu noonu bax Buxaari yu am na xadis daif may la Buxaari yu amul xadis daif benn xadis buñ ne la daif la buñ jox mbaxaama daif amul ci Buxaari yi doo ko génne léegi la nekk sa Buxaari lépp a wér kon boroom xam-xam yi de nee nañ fa kullu ma ata saxiixul Buxaari saxiixum kon kay loolu mooy waajur yant ñoo ko safara non yow sa dégg-dégg ci xadis boobu noonu mën naa am yow li nga wax la waaye man de wax dëgg yàlla waxuma ko léegi yow lan mooy gis-gis doomu réew mi waajur yant sallallahu alayhi wasallam fu ñu nekk sa gis-gis yow non man sama xalaat dafa compté wut sama xalaat non sa gis-gis waxuma laajuma li nga xalaat de li nga xam en tant que ab jullit bi wax mbokkoy jullitam lan nga xam ci waajur yant sallallahu alayhi wasallam Amina ak Abdallah déggoo ma de ma ne la sama xam-xam man ko kontewul da nga wax ne Buxaari yu am na ay xadis yu daif ma ne la doo ko génne Mohamed dama la taxaddi doomu réew mi dama laa laaj lan mooy sa gis-gis ci waajur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan mooy sa gis-gis ci ñaari ñooñu sa xam-xam li nga jot a xam waxuma li nga gis moo compté waxuma moo compté de
léegi si jot a xam lan nga ci mën a wax ci ñaari jëmm yooyu. non man sama xam-xam personnel bu leen tane man ngay laaj personnel sama xam-xam personnel yaakaar naa arrangé wul ci mbooloo bi dama ne la dañuy delluwaat ci ay téere yaa ne Buxaari yu andi na hadis daif man ne la Mouhamed loolu doo fa andi. ok comme ni ma tontu léegi doomu réew mi lan mooy gis-gisam si Seydina Ali Abi Talib karamallahu wajhahu lan mooy gis-gisam. non attends non yow non Mouhamed ni ngay doxal nii doxal. doomu réew mi ab saxaaba laa la laaj lan moo ci gis-gis. dama ne la ni ngay doxale sama gis-gis ci Seydina Ali non léegi li ma sama gis-gis ci Seydina Ali mooy lii te lii dama koy tibbee ci Alxuraan. mooy li yàlla wax ne innama kii aaya bi waay bismillah auzu billahi mina shaytaani rajiim innama yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa wa ahlal bayti wa li yutahhirakum tathiira foofu noonu yàlla day defal tahaara kon tekki ahlul bayti maanaam boo Seydina Ali moom moo ci mën naa ne moo ci njëkk léegi foofu moom man foofu laa ciy wax incha allah. yàlla li nga xam Seydina Ali ndax mooy yàlla laabal na ko. waaw. ok doomu réew mi lan la xam si Aboubacar ni Saddiq. Seydina Aboubacar moom mooy Seydina Aboubacar wax dëgg yàlla li ma xam ci moom lenn ba tey mën naa laa andil ci Alxuraan waaye tamit benn mooy ki nga xamante ne mooy ki ànd ak sallallahu alayhi wasallam bokk ci ñi njëkk a gëm maanaam gëm ba nga xam te ne gëm jafe woon na nangu ci nangu maanaam ngëm gu dëgg-dëgg bañ naan ko as-siddiq kooku wax dëgg yàlla kooku kaneen la mais fi man la jublu mooy yow mi taxaw ne Buxaari yu am na defal ndànk rek defal ndànk léegi lii nga seeta Seydina Abubakar Siddiq ndax Seydina Ali am na ko wala amu ko ku ci nekk maanaam Seydina Aboubacar am na lu Seydina Ali amul Seydina Ali am na lu Seydina Aboubacar amul foofu noonu maanaam ma xam personnel ku nekk ak li nga xam ne yàlla dana ko may. léegi wax na maanaam lan nga xam léegi d'accord lan nga xam Seydina Omar. ba tey benn rek. ba tey benn la alpha gëm nga ni Seydina Omar dina def bidaa. Mohamed est-ce que duñu dellu suñu objectif waxtaan. incha allah yow li nga saxal ne Buxaari yu am na saxiif may la Buxaari yu amul saxiif amul saxiif. doomu réew mi ñoo ngi ci bidaa lañ commencé si seen iraada bi nga xam day yëkkati bidaa taxawal bidaa foofu lañ nekk dama laa laaj ndax gëm nga ni Seydina Omar wala Seydina Bilal ndax dina def bidaa. salaam waxoon na ci xadis ne alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa raashidil mahdiyyiin kon bu dee te ne Seydina Omar dafa bokk ci bu ci xilaafa yi wax dëgg yàlla kooku la mu def nekkul bidaa. léegi xulafaa raashidil mahdiyyiin mooy ñan. waaw moo tax ma ne la bu dee Seydina Omar ci la bokk ñi ñu xam mooy Seydina Ali Seydina Ousmane Seydina Aboubacar bon kii nii Ousmane non Seydina Omar ñoom ñeent nga ci xam. non moo tax ma ne la ñi nga xamante ne dañ leen a fal ci lu ñu xam loo xam ne léegi jullit ñi manqué nañ ci. moo nekk ñii. léegi kan moo wax ne fan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax daan ni ñeenti ñii ñooy ay xulafaa. non moo tax ma ne la loolu jullit ñi ñoo dajaloo. fal ko waaw mais lii maanaam jullit ñi dajaloo gi. non jullit ñi noonu attends jullit ñi jullit ñi ñoo dëppoo ci mbir. ñoo dëppoo ci mbir al muslimuuna ala surutihim non al muslimuuna ala surutihim. dëppoo wuñ ci laa wax Seydina Ali bi ñu koy fal Muawiya daa ko. waaw léegi non foofu noonu Mohamed foofu gaal bu dugg foofu léegi dama la wax mooy. Seydina Aboubacar bi ñu koy fal dama ne déglu ma rek Seydina Aboubacar bi ñu koy fal waa Ansaar am ñu d'accord woon Seydina Ali fekkewu ko lu fan la fi jullit dëppoo kon. loolu bi daal dajaloo fal bi daal la bi. waaw bu dugg foofu boo tax ma ne bu dugg foofu mais lan moo tax mu nekk bi daal. je préfère noppi parce que li muy andi ci fitna moo. maanaam d'accord léegi da ngay préférer noppi si bidaa booba léegi. non nekkul li nga wax de xam naa ne xalaat yi ngay xalaat nii mooy xalaat ñi nga xam ne dañoo. dañoo féetal léegi neex matul bidaa di xaalis yi kan moo koy xool ci saxaaba yi. acca non Mohamed dama lay taxaddi ci benn mbir man sa jeu bi du ma ci ànd yow incha allah dama ne la Mohamed yow yaa ne
Buxaari am na xadis daif ma ne la Buxaari doo andi xadis boo xam te ni dañ ko darajaal ne xadis daif la lii daal laaj na nga ko andi incha allah. dama ne yéen ñi dajaloon ne ko xadis Mohamed loolu ci moom bi daal la. bilaay fi ma da nga yeb quoi fi Mohamed da nga yeb de mais fi nga niveau bi daa koy Mohamed doole ma al doomu réew ngir yàlla niveau bi daa ko wéy tamit li ngay wax ni doomu réew xamu ci dara. léegi doomu réew naam man dama gis Ahmed Lo muy xutba si beneen làkk bu dul arab ci julli juma loolu bi daa la wala. Mohamed yow mi taxaw ne Buxaari yu am na xadis daif dama la taxaddi andi loolu incha allah. léegi loolu daa ko bëgg gis. yow mi wax ne Baye Niass dafa indi hadis bi daif te mënoo ko indi nag bu ñu fonto waa yow. indi ko ba pare non li ma ko wax lu njëkk man dama ne ko. non moom moo ne Baye Niass dafa jàng ilmu hadis ma ne ko Baye de bu dee jàngale ilmu borom xam-xam yi ngay wax ne wax nañ ci li wax ci la gëmoo leen gëmoo ci ñooñu kenn indil hadis bi bu fi bala fi Mouhamed indi benn hadis da nga indi hadis bi nga Iraada man de loolu ma fi taxoon ne yéeg sax dama koy dégg tiit lool daw tëb këf kaasiful ilbaas ba nii wala kaasiful albaas bi nii daal di koy téye nii toog di ko xaar mu ne ma hadis sàngam ma daal di ko koy génneel kaasif baa ngi nii ma tiim doomu réew mi lépp li nga xam ne lépp lu nekk sa Buxaari yi wér na loolu bi daal la. non loolu non attends loolu yenn ci borom xam-xam yi ñoo ne fokk. Mohamed ngir yàlla Mohamed doo ñu dimbale ngir yàlla. yan borom xam-xam ñoo wax loolu yan borom indil ma rek benn doomu réew mi leeral fen bi mu fenal Baye Niass balaa muy dem doom Mohamed dañ lay ñaan. doomu réew mi kañ mu daal baax fii bay amal fii lay amal dañ ca daal di fàtte na xadis ba. ku mën a fen la nag. kaasif baa ngi nii ma tiim de. doomu réew yow rek la ñuy déglu man xam nga kii mooy genre kii daal man est-ce que man mën naa ci défendre saa bopp ci li mu wax ci man voilà. ma tey ba xaaral. bismillah. doomu réew mi. asalaamaaleykum doomu réew mi na nga def. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam yaa ngi jàmm. gaaw leen nag gaaw leen léegi mu dem julli ji de gaaw leen léegi mu dem julli ji. non timis moom léegi mu jot incha allah timis moom. waaw wuy ma da ngaa wax ne man incha allah. non waxal ak man ngir yàlla waxal ak man ngir yàlla. ok bismillah maa déglu. ba sax ma day wax te wax di la jaatu wuy ma da ngaa wax ne man damay dugal ay mbirum biddaa donc seetaan góor jigéen googu moo tax ne seetaan li may dugal ci sama chaîne loolu nga wax. parce que dugal ma ñuy topp alxuraan ak sunna. waa déglul ma wax la. yaa ngi dégg. waa déglul. non li nga waxoon kay déggoon naa ko moom. man maa ne seetaan ci musique yi wala seetaan maanaam ay góor jigéen moo gën oyof te ngay seetaan seen boo xam te ni que dañ fay la wala ay bidaa wala ay bokkaale yàlla nga di ko gëm maanaam di ko jëfee te Iraada TV loolu lay def loolu nga wax bon dëgg Iraada TV mooy loolu Iraada TV loolu lay def dugal ay nit yoo xam te ni dañuy yow seetaan ko taxawal non li nga bind sa message bi xam naa ko jërul répété xam naa ko mi ngi gis naa ko léegi day dugal ay nit waaw léegi d'accord doomu réew mi ma wax waaw may ma wax doomu réew mi da nga ne seen boobu ñañ fay dugal nekkuñ ñuy dund alxuraan ak sunna ma lay xamal ne 80 maanaam ñoo fa dugal ñu dund alxuraan ak sunna mën naa leen a lim xorom ñaar góor gi ak ñoom yéefar yooyu képp ñoo dugg ci sama seen ñu dund alxuraan ak sunna comprendre nga léegi pour que maanaam pour mu nekk première meew bu ñuy teg de côté deuxièmement mooy li ëpp luy dugg ci sama seen ci live bi lay génne li ëpp luy dugg ci sama seen ci live bi lay génne yow man sax nga mën a tug biddaa laa di jàddale waxi biddaa yor chaîne buy teg biddaa ma taal live nga yéeg Mohamed taal live nga yéeg tey la fay dugg lépp foofu la jógee est-ce que yow ci sa bopp li ngay tere ndaw si naan ko bul seetaan loolu nekkoo di ko def fi mu ne nii. Iraada man fu ma toog ñu fay bokkaale yàlla ma taxaw défendre yàlla foofu. non waxoo ko loolu de da nga ne ko. bu ko seetaan fii ma toog kenn sañu fay taxaw bokkaale bi yàlla fii ma taxaw jamono bi ma fi nekk kenn sañu fay taxaw bokkaale bi yàlla. xam nga loolu lu muy prouvé même seen ba gisoo fa koy bokkaale yàlla. sax ñeme yàlla moo tax ngay waxee nii ngay waxee bu fekkee ne moom warul toog foofu seetaan zappé gene boobu noonu yow waroo toog ci live bii di fi déglu kenn kuy wax. non diglu ma rek léegi kuy taxaw non maanaam kuy taxaw di défendre doomu réew mi ndànk doomu réew mi seetaan kuy góor jigéen taxut kenn nekk góor jigéen dañuy d'accord ci loolu. dégg nga seetaan koo xam ne nii seen boo xam ne da nga ne comme ni nga ko waxee seenu biddaa la daa tax a def kenn biddaa wala yaakaaruma ko. donc yow yaa ngi fréquenté li nga xam ne moo raw seetaan yow da ngay fréquenté foofu yow mi ngi mel ne nga naan ko diw sàngam bu seetaan góor jigéen ba pare yow saa soo génnee dem ca soirée góor jigéen fréquenté leen loolu ngay def nii exactement
problème mooy yow moo tax ma ne la man du ma teew foo xam te nii durant bi ma fi toog nii kenn sañu fee taxaw bokkaale fi yàlla tama ne fi te koo def ma taxaw ginnaaw ba nga fi jógee ginnaaw bi nga fiy jógee laataa nga fay ñëw après boo fi jógee kenn du fi bokkaale yàlla li nga wax nii jurut du ab mi nga mel ne kuy def benn défi amul benn défi boo lancé fii non sax ñeme yàlla la rek amul benn défi boo fi lancé ginnaaw loolu moom maanaam bu ñu bàyyee nit ñi wax tuuti rek ñëw bokkaale yàlla fi yàlla te boo demee doo ñu bàyyi ñu bokkaale yàlla waaw maanaam bu ñu bàyyee nit ñi wax tuuti rek léegi nga dégg bokkaale yàlla loolu moom safu li wax loolu moom xam nañ léegi bu fekkee ne yow yaa mën a non bu fekkee yow yaay décidé ne hadis sàngam dafa dayif yow doomu réew mi yaa koy décidé wala keneen moo koy décidé yow yaay décidé ndax bàyyi ñas hadis bi mu génnee maanaam yow amoo xam-xamu hadis yow am na maxaama non non déglu ma wax li may wax déglu ma wax li may wax bind ko déglul nangam la déglul doomu réew mi may ma rek ma wax la yow amoo xam-xamu hadis ña nga xam ne boroom xam-xam yenn yi wax ci yenn hadis yi gëmoo leen dégg nga yow ci sa logique yow waroo woon a sukkandiku ci kenn kuy wax ci boobu hadis sax pour mën a dëggal war a wéral ndax ñooñu ci boppam gëmoo leen kon nag la fekk ñu bëgg ñu bëgg a daay fal ab hadis bu dee ay borom xam-xam def nañ ko sax tax yow say wax moom dañ koy jël à la légère bu fekkee loolu am na sax wóor ma nit lay joon ñoo xam ne gëmoo na ci benn côté kon yow du yow ci ñooñu seede ñooñu tamit yow duñ la doy ci bàyyi ña seede ndax luñ la ci doy mooy da nga leen a gëmut ñoom seen wax da nga koo gëmut léegi yow bu fekkoon am nga xam-xamu hadis wala nga xam hadis bi nga wax mën koo indi fii wala nga am lenn looy mën a càmbare hadis ndax wéeru naa wéerut booba la sa wax ji doog a yenu ma yenn maanaa li nga fi wax nii dara yenu wi fi maanaa léegi képp ak nekk xorom ñaam moo hadis yi nga xam te ne jàpp naa maanaam xorom ñaam bi ngay critiquer toujours da nga xam ne quelque part yéen yem c'est li ngay wax ab yéefar nga may yamale iraada maa ngi jéggoon nag yow moom instant bii nii non waxuma ci diine waxuma ci diine defal nank waxuma ci diine ma ne sa teraanga ji moom lay laal xamal bu baax li ma iraada ji sa teraanga ji baal ma waxuma ci diine ni muy fonctionné la waxuma ci diine diine rek waxuma ci diine aw aklu bi diine waxuma ci diine ci ni ngay comporté woo la ak moom ni muy comporté woo iraada may ma tuuti rek doomu réew mi fan nga teg ne xolam ñaar yéefar la non attends dama ne maanaam li tax ma ne ay yéefar lañ ñooñu mooy dañoo weddi sallallahu alayhi wasallam lañu weddi wala wax ji ñu wax ne yàlla sallallahu alayhi wasallam moo ko wax moo la ñu weddi non attends démb man ñooñu wax dëgg yàlla ñooñu ñu ma miin la maanaam ci ni ñuy doxale woo leen ma xorom ana xorom attey lislaam yi benn ngir yàlla bàyyil xorom attey lislaam yi benn Mbacke Dew man maa dem ci live fu Mbacke Sakho fekk leen fa de Mbacke Sakho dama ne prix mu gis sama compte xam ne Oustaz Abba fa lay nekk ak yeneen kii ma commentaire mu gaaw daw miite fekk booba Oustaz Abba da leen taxaddi ne leen sàngara maanaam ñoom dañ ne sàngara kat yàlla maanaam nekkul ne daf ko araamal bal sax ne yàpp ndiki mbaam maanaam yàpp bi moom moo araam waaye soo mee geles gi yëpp mën nañ ko jëfandikoo maanaam lii ay ñoom seeni wax la yoo xam te ni dañ koy wax loo xam te ni yàlla daf koo xaraamal jigéen bu toll gis ak mbaax maanaam nee nañu kat mën ngaa jëfandikoo ak moom maanaam sobe nee nañu sobe doomu aadama maanaam sobe ak loolu ba tey man yéen da ngeen di défendre Mbacke Sakho wala man su fekkee man su fekkee non dañuy laaj ndax dañuy jëfandikoo boobu man damaa intéressé parce que damaa gis ñu koy wax te gisuma kenn vidéo bu ko indi léegi Qur'an ñoo la ko gën a bañ téeméeri junni waaw lii nga wax du amul amuñ fu ñu wax ne jigéen du gisee baax nag moom léegi li ma lay wax nii lépp maanaam page Abba live bi sama compte lay amee mais dañ koy dagg di ko dugal ci page Abba ci Abba Diop ñoom lu ñu wax ci mboosoor mu ñu wax dañ koy dagg ñëw dugal ko foofu parce que lan du ñu bëgg affaire bi kii raw ñu lii ma lay wax nii maanaam Mbacke Sakho ak ay nitam ñoom dañ ko gëm benn ku ci mel ni ultimate moom lim taxaw nee na laxat jaakum bokkul ci alxuraan niñ ko firee baaxoon noo xool bokkul ci alxuraan non dafa ne laxat jaakum bokkul ci alxuraan parce que léegi xorom moom lu mu wax moom non dama ne la
xorom bàkki démb dama commenté maa ngi leen non dama ñëw am ku commenté ne ndax julli àjjuma farata la maanaam julli àjjuma farata la Mbacke xorom ne ko non julli àjjuma nekkul farata Mbacke sax tamit ne ko julli àjjuma nekkul farata waaw jullit boo xam te ni dangaa ñëw weddi ponki l'islam yépp yow léegi kooku noonu buñ la woowee ab yéefar yow luñ la war a woowee koo xam te ni yow maanaam dangaa weddi lan mooy ponki l'islam yi doomu réew lan mooy ponki l'islam non dafa lay waaj dana weddi julli Qur'an yu ne ndax dañoo weddi julli ñoom maanaam wedd nañu julli ci ni ko yàlla jàngale ak yonentam ban julli waaw kay mooy julli ñun bi ñu xam di ko def mooy timis bi nga xam ne maa ngi koy waaj a def di ci julli ay raka ñetti raka wala wala ci kam tuuti gee di ci dama ne timis gii ngay julli ñetti raka mujj nga jàng Faatiha képp di ko yàllu indi ma ban aaya wala ban xadis boo joxe ñu defee ko noonu non attends Mohamed logique bi ngay defee yow maanaam xam naa ne yow li ngay wax nii bëgg waxtaan moo la neex mais xumbal waxtaan moo la neex mais doomu réew mi naruñ fi teg Mohamed li ma lay wax nii Mohamed maa ngi lay ñaan dara doomu réew mi baal ma tuuti rek défendre bokkaale kat wala baal ma ku weddi yàlla ragal maanaam loolu bu la ci dugg salaamaaleykum wa rahmatullah doomu réew mi salaamaaleykum doomu réew mi yow da nga fee ñëw loolu dafa dangereux quoi dafa jàngale hadis baal ma ragal leen yàlla ci loolu bu leen défendre way bokkaale kat yi waa baal ñu waa nañu bàyyi ñooñu léegi yow say wax nañu ñëw ci say wax ji nga fi wax léegi dangaa ñëw ne Baye Niass dafa jàngale hadis boo xam ne dafa daayif léegi laaj nañ la ko nga ne yow da nga kaa fàtte ci indi na la téere bi kaasif boobu noonu léegi da ngay wax hadis boobu ci lan lay wax Sidi Diabel daal di ubbi téere bi ñu xool ba xam ne hadis boobu ngay wax am na ci wala amu ci wala xaaral ma jox la waaw ok amul problème léegi xam sa kii léegi xaaral ma joxal la léegi nañu dem ci kifaayatu kiraah bi maanaam asaxula kii waay ki teel ki Mawlaaj Malik bi maanaam mi ngi fay jàngale ci nuuru sallallahu alayhi wasallam bi maanaam hadis boo xamante ne nii maanaam salaamaaleykum dëgg yàlla Baye Niass nga fi wax ci kaas non attends dama ne la hadis bii nii dama ko bëgg a def bu mu jàll te waxut ak Jabel mi bu mu jàll ci Alaaji Malik te waxut ak Jabel ci Baye Niass léegi hadis bi nga xamante ne maanaam dafay wax ci sallallahu alayhi wasallam ay leeram maanaam hadis boo xamante ne nii doo dem fenn ba fekku ci kutubu sunna yi alors xadis boo xam ne nii non subhanallah moo tax suñu mag ñi nañ leen ñaan yàlla parce que xam na doomu réew mi kaasi ñoo ñàkkoon possibilité maanaam xam ci yenn doomu réew mi kaasiful albas nga wax ne dafa am hadis bu non nañu dem ci kifaayatu raah bi waxuma kifaaya de kaasiful albas nga fi teg nañu lijjanti kaas kii mooy sëñ ma ne kaasif bàyyi nii ma téye kaasif ba pare Alaaji Malik waaw léegi sëriñu bàyyi Alaaji Malik nañ dem fee après ñëw fi nañu lijjanti kaasif bi ba pare kaasif bàyyi nii ma téye duma ko romb sa moo li ngay wax naa diw sëriñu diw affaire jaxase yooyu dafa dox de nañu lijjanti kaasif bi ba pare non su ma nee sëriñam loolu déjà yow sànq dégg naa la nga ne borom xam-xam yi nee nañu léegi indil ma benn borom xam-xam bu wax ne lépp lu nekk ci Buxaari yu lu wér la indil ma kenn ci borom xam-xam yi ko wax loolu. waaw léegi ngir yàlla duñu dem ci hadis bii ni dem ci kifaaya ma ne la maa ngi ci kaasif albas nga fi teg nañu dem ci hadis bi nga xamante ne yàlla maanaam doomu réew mi kaasif albas lañ la wax kaasif albas baa ngi nii ma tiim dama ne la kaasif albas nga wax ne Baye Niass radiyallahu anhu Muhammad da nga ko laaj mu ne la Baye Niass xamoon na ilmul hadis daan na ko jàngale nga ne ko Baye Niass non dafa ne Baye Niass mutahaddis la ma ne ko yaa mën a fen c'est doomu réew mi dafa ne Baye Niass doomu réew mi déglu ma ay nar dafa ne Baye Niass déglu ma ay nar non dafa ne Baye Niass maanaam dafa doon mutahaddis la jàng na ilmu hadis ma ne ko Baye de bu dee jàng na ilmu hadis dama la bàyyi daan na jàngale hadis Mohamed daf na la Baye Niass daan na jàngale hadis lii la wax
non nga ne dane ko non bàyyi Baye Niass ilmu hadis dafa dane jàng na ilmu hadis. waa léegi nangul naa la ba tey léegi loolu Mouhamed wax nangul naa la ko. waaw léegi nga ma ne ne ko Baye bu dee jàng na ilmu hadis. warut tuxal hadis bu daif ci biir léegi téere. ñu ne la ban xadis la léegi lii mooy sunu waaw question ban xadis la. moo tax ma ne la hadis non hadis dama gis ay oustaz ma waxu dañ ko waa tey léegi waa léegi ban xadis la yow doo ñëw ñu la xadis bi. léegi loolu xanaa damay parce que mun maa wàcc ni nii day day instant bii ni may waxee. asalaamaaleykum Jabel baal leen may ma tuuti maa ngi leen di ziar yéen ñëpp doomu réew mi. mën a fen tànk ba léegi maa ngi lay dégg nga naan Baye Niass bàyyil Baye Niass indil xadis bi te nga bàyyi Baye Niass bi ngay duulal. indil xadis waaw léegi na andi xadisu kifaayatu maanaam El Hadj Malick am na xadis bu mu andi ci. doomu réew mi xaaral Baye Niass du sa morom mu bàyyi da ngay bàyyi turu Baye Niass bi nga dem indi xadis bi nga wax ci xadis bi amul benn problème ak Baye Niass xadis bi da nga koy indi munoo ko nga wax leneen wala nga xool foo jëm wasalaam. mais attends Baye Niass kan moo ko tudd mais Baye Niass su ma ko tuddee parce que lan damay dayloo ci moom doomu réew mi daliloo si Baye Niass dañ laa wax ne la indil xadis bi képp lañu laaj te beneen bi li ma doon wax sax dégg naa la nga wax waaw Jabel may ma tuuti waaw ban xool nekkuma lu ma lay ñaan ordre laa la jox dama ne la gëmoo Baye Niass da nga fee ñëw ngir tiiñal Baye dama ne la waxal sa wax Baye Niass sama maam la bàyyi turu Baye Niass munoo ko da ngay wàcc Baye Niass sama maam la mais man ma bàyyi sama maam. kan mooy Baye Niass Baye Niass sama maam Baye Niass daa bëgg am sët bu mel ni yow Baye Niass daa soxla sët bu mel ni yow nga Baye Niass sama maam billaahi Baye sama maam la ci deret. dama ni Baye sequl ak yow dara sequl sët bu mel ni yow Baye sama maam la nga lan ndox ma koy Baye Baye sama maam. dama ni sët bu mel ni yow Baye échappatoire la bëgg de échappatoire la bëgg de bu leen ko may buntu bu mu jaar rek dama leen a ñaan may leen maag doomu réew mi tuuti rek may leen maag doomu réew mi tuuti ci xadis bii su ko defee ñu lijjanti ko balaa ñu maanaam beneen débat warut fee sosu lu dul débat bii mooy daf ne Baye radiyallahu anhu indi na ci kaasiful albas xadis boo xam ne daayif la demal grand écran nga ubbi kaasiful albas ñu xoolaale léegi moom fenn woowu la war a lijjanti lii moom dana ko lijjanti ba pare lii moom daf koy lijjanti bàyyi sa maam loolu lii moom daf koy lijjanti yóbbu ma grand écran ko ñu wane lii moom daf koy lijjanti ba pare bàyyi ko bi te masala bi ngay wax sa nekkul ci kifaaye bàyyil fenn effectivement doomu réew mi effectivement masala bi wax nekkul ci kifaaye sax waaye dama ko soxlawul foofu kifaaye maa ngi moom kifaaya maa ngi moom ifhamu munkiril jaani maa ngi bàyyil fenn yéeri boobu tudd bi soo yàlla danañ ko génne ñu dem xooli dalil incha allah. dama ne xadis bi xam ne kaasi baa ngi nii loolu nekku ci kifaayatu raqi bi bàyyil waa léegi andi waa léegi nañu andi bàyyil fenn waaye wu fenn rek subhanallah seen yaa ngi mel di dem rek tontul ci fii ma yaakaar ne fii wax ci xam-xam la incha allah amul mer non da nga léegi beneen bi am sëñ Rahel may ma lii ma jàllale ko sax sànq dégg naa ko sànq wax na it ne benn xam-xam da ngay fenn sëñ Rahel waaw mais lii xam-xam la sëñ Rahel dama la ñaan may ma lii dégg naa ko waaw kay bayna naa wa baynakum al adilla wal kutub léegi nag li nga fi wax indil ñu adil bi indil ñu kutub bi kutub baa ngi nii moom ñu tiim indil ñu ne xadis tel la sànq yi dégg naa la nga ne borom xam-xam yi ñoo wax ne lépp lu nekk ci Buxaari yi lu wér la ma ne la indil ma benn borom xam-xam rek bu wax loolu indil ma benn borom xam-xam bu wax loolu beneen bi amit Ibnu Baas yaakaar naa xam nga ko Albani yaakaar naa xam nga ko léegi ñoom ñaar ay mutahaddis wala nekkul ay mutahaddis. ok léegi en profite maanaam ma commencé waat ci Jabel dañ doon wax maanaam dañ doon waxtaan man ak Mohamed mu ne xadis maanaam ma ne ko Sénégal dañoo rafle woon ay borom mi xam-xam xadis suñu mag ñi kat ay jàmbaar lañu woon loolu ci diine waaye nag xaj na xam-xamu xadis nañ cee rafle mu ne ma kat Cheikh Ibrahima Niass Baye di sama maam ma ne ko Baye day bu deente ne borom xam-xamu xadis la maanaam dina ma jaaxal ndax lan andi na xadis boo xam te ni daif la te xadis daif maanaam ku def maanaam képp ku jàng xam-xamu xadis doo ko andi loolu xadis boobu du man maa ko mujjee wax loolu xadis boobu noonu dajji nañ ko léegi nag ñun tamit ñu ne la indil ñu xadis boobu maanaam ci suñu ay panel dajji nañ ko waxuma ci seeni panelu Mouhamed la ñu nekk dama ne indil ñu xadis boobu non maanaam ci suñu ay panelu Mouhamed la ñu nekk WhatsApp indil ñu xadis lii nii maanaam lii nii waaw léegi ñun ci suñuy panel ñun ci suñuy panel nee nañu docteur Ahmed Lo téereem boobu di taqdisul asqaas ay kàcc képp moo fa nekk ñun ci suñuy panel bon
loolu bon. téereem boobu ñuy wax taxadisul askaas dafa sosal kii di ku mel ne Cheikh Moural Fouti dafa sosal ku mel ne Cheikh na Tiyaani waxal ko wax joo xamante ni doo ko fekk ci benn téereem mu wax ko. dem sosal na ko fa it dagg waxam joo xamante ni benn leetar la mu dem seet ab pàcc rek dagg ko daggin wu ñaaw ngir yàq deram te it loolu def na ko ca téere ba ca téereem boobu ñuy wax taxadisul askaas sosal na ca mutasawwifuuna yi ne ñoom ñëpp ay mulhid lañu mooy ñoo xam ne dañoo weddi yàlla dañoo génn ak topp mutasawwifuuna yëpp nag. ok léegi wax na fa sax ne mutasawwifuuna yi dañuy promouvoir lii ñuy wax pornographie. Jibel léegi moom nañu indi li mu wax ci Baye Niass. effectivement moom laa koy laaj nii. maanaam nañu indi li mu wax ci Baye Niass ba pare. léegi moo tax ma ne ko man c'est-à-dire foog ngeen xam maanaam commencement bi Aboubacar foog ngeen xam commencement bi maanaam lan moo doon kii bi man li ma wax dama ci delluwaat ñëwal ci kaasibul albas waaw moo tax ma ne li ma waxoon man dama ciy delluwaat te dama ciy taxaw dama ciy préciser dama ne Baye Niass dafa non kii dane ma Baye de boroom xam-xam xadis la woon jàng na ilmu xadis ma ne ko pourtant de Baye andi na ci kaasif xadis boo xam ne damay bañ a di tudd xadis bi te aw ma doomu réew mi bu ñu sonal yow li nga bëgg a jàllale sa message mooy di ñu saaga intellectuellement Baye Niass nee na Baye Niass indi na xam di ñu saaga intellectuellement yaakaar na ñun xamuñu li ngay wax waaye toomaano ku dëgg yàlla mën a fen bay bëgg a dee rek man daal xamul sax wahabi mën a fen bu démb nii dama ab wahabi def ci laay fa asantu li nga wax wér na maanaam fen moom dañ koo mënta yàlla tax xam nga sànq sëñ Xraayil mi ngi ko seen démentir sax xadis boobu mu doon jéem a wax doo ko fekk fenn ci Kifaayatu Raaxibiin waaye comme masala bi moom la fi njëkk a teg wala nar wi sax du ma wax masala nar wi moom la fi njëkk a teg loolu moo tax bëgguma woon jéem a jàll ci fële tax bëgguma koon may benn porte expiatoire porte bu mën a jaar bëri ci xam nga dajeeg ñoom seeni soi-disant borom xam-xam yi nga xam ne maara day taal yi toog naan leen ay kullu ma fi sahihul Bukhari sahihu nangam ak sangam lu ñu dégg añu tub tey jéggalu bu baax waaye foofu daal jërëjëf barakallahu fiik waaye bal xaw mi moom lu ko mujjee wàcc moom ana moom bal xaw mi sukk maa woon sànni abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur